بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على كل حال أبدا، والصلاة والسلام على خير البرية إمام الله المهدي وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit yu tëdd yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di ñaan ci yàlla jotaay bi yàlla na ko yàlla boole ci jotaay yi mu naan di ñaanal sunu xalifa Baye Mouhamadul Amin ibnu Seydina Abubakar ibnu Seydina Limaamu alayhi salaam ñoo ñaan yàlla na fi yàgg te am day farata ci ñun nit. wallaay ndeysaan. jamono bu ñu jullee rek wala ñu wér nanu ñaanal sang bi ndax yéen bi woyal ci moom. wallaay ndeysaan. yàlla ko yàlla defal. amiin yaa rabbal yàlla defal ko rakkam yu tedd yu yiw yi sunu lay maam libaas yàlla fi yàgg. amiin yaa rabbal Imam Mokhtar sabu diine ji yàlla na fi yàgg tam ñoom ñu ñaanal leen day farata. wallaay ndeysaan. kon noo ngi ñaan yàlla bu yaakaar yi tas ci moom. amiin yaa rabbal ñaanal njaboot gi yëpp jiital ca doom ya Seydi Thiaw mu bayraan sunu mag Seydina Laay mu baax mi yàlla yàlla woyal seen yéen mu mel ni magum kër ci yitte la ne bég nañu lool ci taxawaay waaye maam si mii ñidd wallaay ndeysaan. day sunu rakk baax lool dinu fàttali lu sol ndax ku xam géewu sëñ Ablaye xam ni bàyyi raan sëñ Ablaye musul jóg mu toog ñii lay def yor kurusam di korkoor kon boo toogee ci sunu wet ci waxtu wu ne noonu ñaan yàlla nañ fi yàgg tam amiin yaa rabbal macha allah Seydina Idriss dana koy ñaanal rek ndax léeg-léeg wax ñaan daf koy ëpp doole wolof nag day wax ju doy waar ne lu ma la yéene yàlla naa ci jiitu lu ñu la yéene yàlla nañ ci jiitu ndax dafa doon waxta ju baax taxawu ñu kër di ñaan yàlla bu yaakaar yi tas ci yow yàlla may na wér lool nga yàgg fi am xaalis dana ko yàlla defal sama xol sedd ki may tëj nag ci ngërëm bi mooy général mu ngi jàkkaarloo ñun di ñu déglu te nag day toog di nu reer di nu sànni ay xeer waaye laay nu ngi sant yàlla ci moom wax ngeen dëgg bisu samedi la tàggoo naa ak moom ca jàmmalaay dem usine benn tëli julli geewe reer ba pare dina def yëfi ngomeen yi ba ci yàgg rek sama téléphone sonné muy bañ ne ma góor gi nee na ñu dem mbar ñi foofu laa déparé fekk nga fii defe naa fii la woon ak melukaan woo mu mel ndénkaane loolu nag
moo fi ne ba tey ki ko dénk du dénk cuuni ku mu dénk rek mat nga ko man mii nag dama ko fi toogal waaye matuma ko ndax du man it duma moom bu dee xam-xam lu mu mënta doon rek damay roy ci moom ah ku ma xool ci man moom nag doo ma déglu waaye sa ñaan ci barkeem yàlla barkeel suñuy kàddu gaañi woykat ba dafa ni déglul de dafa ni magum kër Isa fu ñu teew Papa Ndoye ñetteel leen de leen teral te wormal leen ngir gabaay la teral ba yaa ngi déggatal dama ni magum kër Isa fu ñu teew Papa Ndoye ñetteel leen de leen teral te wormal leen ngir gabaay la ñu ni waa lu tax mu ni ñooy capitaine yi ñooy ànd ak Abdoulaye fu nu jëm ñooy chef musicien yi baaxoo bakk bay la waaye déglu la mu ca teg mu ni sunu sëriñ doomi Isa moo di sunu général moo jiite armée bi xeexal Seydi Baay Laay waaye tey xam nga lu dagan tey sunu sëriñ doomi Abdoulaye moo di sunu général moo jiite armée bi xeexal Seydi Baay Laay ndax dégg ngeen jigéen ñi dafa ne sunu sëriñ doomi Abdoulaye moo di sunu général moo jiite armée bi xeexal Seydi Baay Laay idda dama ni man xam naa ni yow la bàyyi ni woon tool baa ngi yaa ma doy ku man na jóg ànd ak yow te sàmm yoon wi mam rëddoon mi làmpu leer aji fant jërëjëf ba ci yàgg ma ni bàyyi jiin nga jóg taxaw libaasa laay ànd ak xiyaaru ahlu laay di bay ci toolu ahlu laay mu naat ba fépp dooni leer billaahi bu sëriñ Ablaay ñëwoon du rus ah ñi daan ànd ak sëriñ Ablaay bu sëriñ Ablaay ñëwaatoon laa wax du rus lay ndeysaan idda si yàgg ma ne Cheikh Mbàkke laay doon njukkal magam di soppe naw ko lool di bég te naan ko taxawal yokkal sa toolu maam bi leer suñu sëriñ doomi Abdoulaye moo di suñu général moo jiite armée bi xeexal Seydi Baay Laay bul ignorer wax ji dama ni Cheikh Mbacke laaye doon njukkal magam di soppe naw ko lool déglul ñaari baat la magam di soppe naw ko lool xoolal bu ñu nee mag mbokk ñëw na bu ñu nee soppe xarit ñëw na gis nga mbokk bu dëgguwul mbokk rek lay doon waaye du doon xarit xarit bu dëggu day doon xarit doon mbokk Cheikh Mbacke lay doon njukkal magam di soppe naw ko lool kon noo ngi ñaan yàlla na fi yàgg taam bi yàlla na fi yàgg taam bi kon nag mu mel ni maa ngi ñaan ak teg ndax ki nu bëgg waxtaan yi
ki nu bëgg waxtaani ndax xam ne du ñu tàmbali dara te jëkkewuñu ci moom ndax loola barkeel dañu ne ku tàmbaleewul ci moom dagg nañu saw yiw muy rabbul izzati wal jabarut mbaa xam nga ni aywa Ablaye Fall yàlla du ay wax kese yëg-yëg la yëg-yëg jullit bi dafa am xarit boo xam ne du jullit damay bañ a tudd turwa mu doon tooñ ndax fi jamono toll mu gane ji ko këram bi mu ñëwee mu teg lekk gi teg raisin bi moom jullit bi di lekk ci raisin bi di lekk ba ci yàgg mu indi lu ñu tudde vin noonu lañ ko tudde ñëw teg jël kaas tegal jullit bi xel li ne ko am mu ne ko déet ñun dañu tere sàngara mu ne ko yéen jullit yi jaaxal ngeen mais raisin bii moom la ñu defaree lii naka nga mën a nangoo di lekk raisin bi ñu xelli la vin nga ni doo ko naan kon yéen jullit yi xamu leen li ngeen li xew lan la xanaa kon jaaxle nañ jullit bi ne teg dama la bëgg wax ne yàlla yëg-yëg la xolal mu ne dama bëgg nga wol ma sa soxna sama soxna mu ne ko déew mu ñëw an sa doom ji ëgsi mu ne ko kii sa jabar la kii sa doom la mu ne ko waaw mu ne ko sa jabar ji xam nga dañ la may nga ànd ak moom waaye mënoo ànd ak sa doom te sa doom ci sa jabar ji la jóge walla déet rek mu mel ni yëg-yëg ba dëkk dugg mu ne mu sukk ci ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah kon yëg-yëg la jërëjëf mu mel ni ma bëgg gaa yi ñu concentré wu dama daan wax ni Baye Ndiine bu mu saan tollu fii damay yërëm ñenn ñi parce que concentration bi day des te bayke ba mu baax ma sëñ Ablaye day waxtaan booba réseau yi melul ni mu ni gaa yi jël leen seen magnétophone yi ngeen enregistré Sëriñ Ablaye mi jamono ngi ñëw ci jamono ngeen bëgg kaa déglu du ngeen ko am kon nag bu nu yàlla mayee kilifa gu mel ni Baye Ndiine ci xam-xam bi ki yiw gi ak sell gi nga xam ne tàllalul kenn loxo gis ko sax jafe na ko mu dajal rek ci tànt yi la dajeek yow ko am jëmm ju mel noonu nag te moom li mu yor ñu soxla ko day jaadu bu nu yàlla wërsëgalee mu toog ñu teewlu taataan ndax ëllëg yàlla na fi yàgg tam weer gaañi dafa am benn baat idd kenn rek moo ko jagoo kenn amu ci cër ku dul moom xam nga baat bi mooy lan mooy baatu kun wax leen ma ku ci am cër ci mbindeef yi personne baatu kun min rabbin mu ngi bàyyi ko ci buur boo xam ne iza arada shay'an lu mu bëgg lu ne kenn mënul dox digganteem ak loola parce que loolu rekk mooy am te nag baatu kun boobu yàlla soxlawu ci waxtu soxlawu ci lii laay def pour loola am moom daal bu ko yittale rek innama yaqulu lahu kun fa yakun bu ne kun rek loola ne allahu akbar xam nga moo tax léeg-léeg del teen
ndax nga mën a waaru léeg-léeg sëggal ci suuf si ndax nga mën a waaru lu waral loolu badiu samawati wal ard du loolu wa ida qada amran fa innama yaqulu lahu kun fa yakun la ilaha illa allah ba ci yàgg la mu leen waxoon bind ku amul ndey amul baay bind ku am yaay te amul baay bind ku am baay te amul yaay bind ku am baay am yaay ba ci yàgg mu ne inna mathala isa inda allahi ka mathali adam xalaqahu min turab summa qaala lahu kun fa yakun kenn xaju fa idda des na de xoolal bi ci yem mu ne innama qawluna li shay'in iza aradnahu mu ne an naqula lahu kun fa yakun bu ma amoon jot andil la lépp innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun ndax lan fa subhana alladi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un ma ñëw idda kun fa yakun kun fa yakun dafa nuy xamal ne ci yàlla impossible amu fa impossible amul ci yàlla mais ci ñun nit impossible am na maa la ko wax moo tax la makana lahu ma Allah waaye fa laa taqul faatal awhan kon ñun bu fekkee ni xam nañu koy yàlla kenn ci ñun warul découragé ñun bu ñu xamee kattanu yàlla ak baatu kun fa yakun kenn ci ñun warul découragé ñaata nit ñoo nekk ci xat-xat ci seconde yàlla rek la ko ñaata nit a feebar ñun ñëpp ñu découragé xoolal mu wéral ñaata nit a ñàkk mu jox leen te ni muy defee lii noonu lay def safaan bi ndax baatu kun moo tax allahu akbar moo tax gis nga allahu yaqulu kun buy wax kun mata shaa moom jamono bu ko neexee la jamono bu ko neexee la mata shaa nahnu pas ñun bu ñu neexee waaye yàlla moom bu ko neexee rek bu ne kun rek loolu fa yokkoo nu mu ne bon bu kenn découragé la ilaha illa allah idd xam nga lu tax ñun ay jaam la ñu te mooy suñu buur waaye alxakim nag alxabiir la te nag ku mu jox ku ne xam na li tax mu war la jox ku mu xañ ku ne xam na li tax mu xañ la moo tax il faut que loolu buñ ko déggoon rek jàmm am ci ñëpp ku tëdd nelaw ndax walaw basata allahu risqa li ibadihi mu ne la baxaw fi l ard walakin yunazzilu bi qadri ma yasha ndax innahu bi ibadihi xabirun basir yàlla nee na su ma jëloon sama wërsëg ñëpp a yem ci kon ñëppay beew mu ne kon ñëppay beew waaye nee na ku ne dama xam la nga tollool ma jox la ko nee na ku ma jox xam naa li tax ku ma xañ xam naa li tax buñ ko déggoon ñëpp noppalu ko ci kattanam nag ay ngëneelam moo koy jox ku ko neex ci ay jaamam subhanahu tudd nañu ak sellam ndax lan laa ilaha gayruhu bi qawli kun fa yakun jalaalikum kullama xadara min al maxaadiri lakin saabiqul alami la ilaha illallah delluwaatal bi xawli kun fa yakun waaw kullama xadara waaw min al maxaadiri waaw lakin saabiqul alami bu ñu xamoon ni avant ñuy juddu yàlla pare na ci ñun li ñu war mooy farlu ndax baatu kunam boobu
boo déggee ma ni la subhanahu la ilaha gayruhu xam nga lu tax ma wax ko xale yi ndax yéen a ngi may déglu dama bëgg li may wax ngeen wax ko yéen ñëpp te ku ko wax bàkkaar bu nekkoon ci yow yàlla na ko yàlla faxar boo feebaree yàlla na nga wér boo ñàkkee yàlla na la yàlla may subhaana zil mulki wal malakut subhaana zil mulki wal malakut yaay buuru buur yi rabbana yaay buuru buur yi rabbana la ilaha illallah yéen dégguma la xanaa bëggu leen dama ni yàlla daal ku wax rek defal ko li mu bëgg subhaana zil mulki wal malakut subhaana zil mulki wal malakut la ilaha illallah gaa yi am ngeen ilaha illallah yaay buuri buuri rabbana yaay buuri buuri rabbana la ilaha illallah subhaana zil izzati wal jabarut subhaana zil izzati wal jabarut la ilaha illallah la ilaha illallah yaay ki tedd boole ñu not yaay ki tedd boole ñu not la ilaha illallah subhaana al hayy alladi la yamut subhaana al hayy alladi la yamut la ilaha illallah bu ñëpp demee yaay ki fi des bu ñëpp demee yaay ki fi des waaw la ilaha illallah subhaana zil jalaali wal ikram subhaana zil jalaali wal ikram la ilaha illallah yaay ki màgg yaay ki màgg yaayu teral la ilaha illallah subuuxun xudduusun subuuxun xudduusun la ilaha illallah la ilaha illallah sabbal la mooy li nu war sabbal la mooy li nu war la ilaha illallah rabbul malaa'ikatu war ruux rabbul malaa'ikatu war ruux la ilaha illallah jibril a jiite jaam ñi la xam jibril a jiite jaam ñi la xam la ilaha illallah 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 amuñ borom bu mel ni yow amuñ borom bu mel ni yow la ilaha illallah buur bii nag laa wax ni subhaana zil mulki wal malakut idd buur bii laa wax ni lu waay yor moo la ko jox lama araada bi machiatihi nachata alxalq ajaada min nuuri alqudus safiyahu wa jaalahu xabibahu déglu ma bu baax ca coobareem ci baatu kun ca la sose mbindeef yi waaye ki mu jëkk a sos ci leeram la ko sose ki mu jëkk a sos ci leeram la ko sose bul way dégg nga libaas ña ngi naan maam aadama tiim na ñamu fekkoon bëttën ba laawoo mu ni malaaka yi sujjóot ngir leeri yonneen ya ca moom yàlla dafa jël ci leeram bind ci ab soppeem ba mu noppee ci soppeem ci leeru soppeem boobu ci la bind ñëpp dégg nga bul way de dégg nga maam Alaaji Malik naan
wa innahu is aradallahu nashatana abana min nurihi nura nabil alami munaawi al munaawi ne gaa yi déglu leen mu nu yonent yi munaawi nee na yonent yi ba leen yàlla bindee dañu nuur ci leer goo xamuñu xamuñu kan suba xalaat waar nabiina wa siddiqiina wa suhadaa waaw wa saalihiina min duratil bahjatil anwaar zaati mutawaawiya فوق معروف وكواكب النظام ثم جمع الله أنبياء فاتح القدس وقتنا مسات القدس déglu gis nga bi ñu féeyee ci leer gi dañu xiqi ne yàlla gii gan leer la فقال ربنا من قسينا نوره قال هذا نور محمد إن آمنتم به وصدقتموه جعلتكم أولياء الله déglul bàyyi lii nay wax général xoolal ba ñu xiqee dañu laaj yàlla ne ko waa leer gi gan leer la mu ne kii mooy leeru sama soppe di leeru Muhammad condition yi nag nii la su ngeen ko gëmee dëggal ko ma def leen ngeen di ay yonent faala amana bi wa sadaxna billaadul xaafiya ba leen ko yàlla waxee ñu ni gëm nañu te dëggal nañu déglul alquran wa is axaza allahu misaaqa nabiyin lama ataytukum min kitabin wa hikma summa jaakum rasulun musaddiq lima maakum lu xew qaala a aqrartum wa axaztum ala dalikum isri qaalu aqrarna lu yàlla wax qaala fashhadu wa ana maakum min ash-shahidin waaye fa man tawalla ba'da dhalik fa ulaika humul fasiqun xoolal aaya bi coow li bari na ci li bu yàlla waxee nii nag ñun xaw ma fu nu jëm subhaana maalika déglu naa gazu yàlla dafa wax ak ñoom ne leen hey dama am ak yéen kóllëre yónni leen jox leen téere jox leen xam-xam waaye nag bu amee ku ñu doon ndaw loolu yéen la ngeen nekkoon mu koy saxal di ko dëggal ne yàlla ko yónni ndax di ngeen ko gëm ndax di ngeen ko dimbali la tuuminunna bihi wala tansurannahu ndax di ngeen ko gëm dëggal ko ñu ni waaw comme que d'accord yéen ne yàlla ni man it maay seede bi comme que maay seede bi nag lii ngeen nga wax bu ngeen ko deful ko ma wan gannaaw fa man tawalla min ba'di dalik ko ma wan ginnaaw xoolal boole naa la ca faasiq ndëgëm yàlla yonente yi la wax yooyu waxatuma la ak ñun gis nga gaay xam nga loo ciy jàng safwatal xalaayix yonent yi ak anbiya yi mos ñoom ñëpp
ci leeru rasulullahi la ñu doone yonent sallallahu alayhi wa sallam ashrafal xalq ah waaye nag ku ci am jafe-jafe ca ñoom boo ñaanul ci barke rasulullahi doo ci génn fa bihi taaba aadama ba mu juumee ci barke rasulullahi ci la ko yàlla baal Seydina Ibrahim ba mu bëggee mucc ca safara ba ci barke rasulullahi ca la mucc Seydina Moussa ca baxru Xalsoom ba muy jàll bu ñaanul woon ci barke rasulullahi du dem فضل خير الخلق كل لا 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 وانتهاء Seydina Isa da daan fekk ku dee rek mu lànk ne la jógal rek nga jóg loolu mu ngi ko amee ci barke Rasulullah kon barke Rasulullah moo ko yor wala déet idda kon personnalité bu rëy bii nga xam ne Uways dafa wax ni Uways al-Qarani dafa wax ay mbokkam ne leen dëgg Muhammad ñëw fi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi dëgg Muhammad ñëw fii yéen takkandeeram ngeen àndaloon waaye du moom aha waaye ma bëgg leen wax ni ndekete kon ginnaaw yonent yi bi nu jàllee sur yi yàlla di séddwaale sédd ni jaamam yi ndekete tëjuwul bunte yaa ngi ubbeeku bunte yooyu yemul rek ci yonent yi waaye yàlla daka tàllal awliyaa yi wàllu yi ca la ñu bokk asfiyaa yi ñi nga xamante ni boo gisee léeg-léeg ñu wax ju jaaxale parce que noo gën a jege yàlla rek sa mart ba gën a jege ndax ñoom bokkuñu ci bokk na ci axtaab yi awtaat yi nu jëbaaw ahlu diiwaan kulluhum nahaloo min miyahi rasulullah ñoom ñëpp doon teen la ñu ngi naane ci diigu rasulullah ma la ko wax kon nag ñun dañuy wax ñële bàyyi tey ci awliyaa yooyu borom may yooyu borom cër yooyu pour ngeen xam ne ñoom ñu ngi naane ci rasulullah jëlal ku mel ni sama maam Abdou Khadir Jeylaani ca la bokk maam Abdou Khadir xolal jege gu mu jege yàlla moo lay wan ni martabaam kaw na moo tax mu toog ci buntu yàlla jékki-jékki fëgg ñu ubbil ko nekk Abdou Khadir dugal wax ni mu waxi daal wan mu diitu yaa Jeylaani urxil li hadrati waxabtu bi baabillahi wax di mu waxi daal wanu diitu yaa Jeylaani udxul li hadrati ku sopp maam Abdou Khadir Jeylaani defal nii waxabtu bi baabillahi magaleen maami jëri bu nanna nee na waxabtu bi baabillahi soo maam nee na Abdou Khadir nee na la ma war dama ca ne ba taxaw ci buntu yàlla wax ni mu waxi daan wéetal yàlla nag moo ma fa yóbbu wanu jiitu yaa Jeylaani udxul li hadrati ñu ne ma Abdou Khadir duggal Abdou Khadir duggal kooku nag laa wax ni dina ko doy puukare mu am taalibu bu mel ni sama maam Cheikh Sadou Abi ku mel ni maam Abdou Khadir ma ne dina ko doy tiital mu am taalibu bu mel ni Cheikh na Cheikh Sadou bi nag moom mu ngi rawee ñëpp ci bëgg rasulullah xoolal dem na ba mënatul nelaw yéen mbëggeel yi ngeen di wax non sunu mbëggeel yii léegi yu sunu naan ay jooy rekk la xaw ma ay lan la xaw ma nu ko ay sentiment rekk la
بتويني لم تنام سيدا يا بدا بتويني بت وعيني لم تنم من حبي سيد الأمم يا حبذا ذاك سخم من حبي أحمد سنم بتويني لم تنم لا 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 يا رب لا بتو maam nee na dama tëdd bëgg nelaw mënumaa nelaw minhu bi sayyidil umam ñu ne ko lu la tee nelaw mu ni bëgg rasulullah yaa xabaza saaka saxam ñoom sëy naa ñang naan kii day waay dafa feebar mu ne yaa xabaza baax na ba zaaka saxam bu fekkee bëgg rasulullah mooy jur feebar mu ne baax na minhu bi ahmadat sanam mooy bëgg rasulullah Cheikh Sadou nee na maami raka إنسان واحد يخلقه بدمه ويغره وتارة يغره لمسان السخم رخاصني ودمي إنسان واحد يخلقه أيوة يعني إنسان واحد يخلقه bëgg gi ma bëgg rasulullah tax ba mënuma nelaw sama rongoñ sama bët yi bi dami yuxraqu mu ngi lakk ngir bëgg rasulullah wa taaratan yuxraqu bii dafa lakk bii léeg-léeg mu lakk mislu taaxidul walaat déedéet insaanu ayni yuxraqu bi damihi wa yuxraqu wa taaratan yuraxraqu misla tasaaqudil barat gis nga rongo ñi doon tuur maam nee na rongo ñi doon tuur ngir bëgg rasulullah mu ngi mel ni neige buy watt noonu mu naan tub noonu la rongo ñi doon def parce que mu ne raxaas bi wa dami bëgg bi ma bëgg rasulullah tax na sama yax yi sew nekk na ko ba sama yax yi sew raxaas bi wa dami raxaas bi wa dami ñiisal na sama deret hubu nabi laashimi bëgg gi ma bëgg rasulullah ab kii bi tabi waaye li ma naqari mooy ab kii maa ngi koy jooy bi ta xam huumi di dëjjaat mislu buka wala man wala doom ji toll ci bëgg yaay ji yaakaar que sunu borom jël woon mu ne bi ma ñàkkee rasulullah noonu la mel ci man aussi yàgg xoolal pour ma daw ñu ne ko yow ki ngay wax kan la lu bari la wax mu ne huwa rasulu lil wara huwa rasulu lil wara huwa xiiratul bara min as-samaa min as-samaa ila as-saraa wa ma siwa zaaka al-adad pour ngeen xam ni kenn du rasulullah moo tax mu ne huwa rasulu lil wara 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 wa huwa xiiratul bara huwa xiiratul bara min as-samaa ila as-saraa ila as-saraa wa ma siwa zaaka al-adad قد فاتني يا حسرتي ولفتي وعبرتي نبيها نبي دار الهجرة محمد خير النعم داي ماما ني mu ne gees ndekete ca gaa yu baax ya sama turandoo xam ngeen sama turandoo xamu leen ko de ay yéen xamu leen sama turandoo xam ngeen sama turandoo laaj ngeen ma ko loolu waaye dama ne Cheikhu Ahmadou Bamba ibnu Baye Abdoulaye Thiaw mooy dagaan yàlla tey siir
ngir bégal ñu nu woon man Serigne Touba laa tudd moo baax Gaynde Fatma mooy premier sëtam ñu tudde ko Xaadim Rasul Serigne Ablaye tudde ma Xaadim Rasul kon dama ne min haulaay ci gaa yooyu baax yooyu Serigne Touba ni mu xéet maqaamaatu xayrul xalq gaa yi def leen nii waaye maqaamaatu xayrul xalq mu teg lan al xayri rabbi maqaamaatu عن خير ربي مخيا بدل بلتخر عن سورة النجم مقامات خير الخلق نينا لين سوغين بغي خم كي ماي واخ درجه مرتبان بوكو لا كين ci mindi ñunu Serigne Touba buñ koy wërti alcorane fu ñuy dem mu ni demal suratu najm والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم ما هوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى ولقد رآه نظرة أخرى عند سدرة منتهى إنها جنة المأوى إذ سدرة ما يخفى من رأى البصر وما طغى مغامة كنت Serigne Touba bàyyi ba sax baara maa mi doon ay Seex Mbàkke Serigne Dara Birahim naamal daaru bàyyi Gaynde Fatma sa turandoo bàyyi Serigne Fallu Mbàkke bàyyi Seex Modou Murtada Mbàkke bàyyi Seex Abdoulaye Laan borom dalel bàyyi Serigne Saliou Mbàkke borom jàpp nal xabaan borom la gën a dookaan borom daara yi njurul borom daara yi umul xuraa daara yi xudus daara yi alimul xabiir borom daara yi ñaaro borom daara yi jaloor borom daara yi janatul maxwa borom daara yi ca ngaabu borom diwaan gi joroon xay ga bare tamit xom nga jow nga matal maaya ma nee na maqaamaatu xayril xal an xayri rabbi muxayyabatul faltaxra an suuratul najmi Seyna ñang da ngay nelaw a nelaw Sëñ Touba tëj na yëf yi waaye idda li ma ci gën a neex mu nga naan Muhammadul Muxtaar la xalqa mislahu alayhi salaama man yool am lu kalluk me ay Sëriñ Bamba yaa baax maam nee na Sëriñ Tuubaa nee na Muhammadul Muxtaar Rasuulu lay wax mu ne laa xalqa mislahu amul mbindeef mu mel ni moom ay salaama pour nga xam ni bokku ci dafa koy xool ba ci yàgg ak li mu ko wax yëpp mu ne bala may kontaan rek julli ci moom ndekete julli ci moom ci la gaa yi amee lu ñu am dina salli ala Muhammad خير الانبياء سلام
loxo yi ñu magal yonent bi yaakaar fii dafa nu jëm ma ñëw Seydina Muhammad gay maa nga màkk ba tey de maa xam ngeen ni maa nga màkk ba ne góor gi man góor gi photom rek boo ko gisee xam ni àgg na photom boo ko gisee rek xam ni àgg na waxuguma la tur yi de borom parasol xanaa mu leer borom parasol góor gu yiw gu tedd boobu man waaju xoolal ñu ne ko yow lan mooy sa participation ci Rasulullah mu ni lawlam yelo في فضاء الكون في فضاء الكون طلعته البرية في ظلمة يلا نجل نينو مقل بكر كرمان أرم لوكم بچام من پرنا بغما پرنا پاده پرنا خيال نبو جور نينا لولم يلو من موضوع نينا لولم يلو sama baay sëñ Mansour si dëkk daan firé bu dul woon xuy law lam yalu xuy nag boo ko déggee leer la law lam yalu fi fadaayil kawni ala door nee na bu dul woon leeru Rasulullah ji fenk ci àdduna tab albariyatu fi salmaay yallaahu mu ne nit ñëpp kon ci lëndëm la ñu des ñu ne ko man ndax des na mu ne ñu ne ko lu ko waral mu ne noorun min an-nuuri awdata hikaman tahidu faydan ala al-akhlaqi yallaahu rabbul tabarak aw rabbul taqaddasa aw rabbul ta'ala موجنا رب تبارك أو رب القدس أو رب تعالى ونربي الله من النور قد أودعته حكمة leer bi wax naa leen fa mu bàyyi ko fi mu jaar déglu leen yàlla dénk ko ay jëmm yoo xam ne seen cër ci yàlla sori leeru Rasulullah googu nag bu ñëwoon ci ñun direct ñun ñëpp dañuy seey moo tax tafidu fayda dafa inondé dafa tas ci ñun yàlla leer gi moo wàcc ci ñëpp déglul nga def leen idda jeex na mu ni leer gi nuurun ahaata waaw bil anwaar xaatibatan ala al-haqiqati kull al-xalqi yàllahu mawdo nee na leer gi ay leer ak wër leer yooyu moo tax deful direct ci ñun déglu leen gars yi déglu leen xoolal dëgg Muhammad leer gi mënoon cëpp ci àdduna ñun ñëpp ñu seey xam lu la koy jàngal war nag ñi bi mën a jàngal lan moo tax yonent ànd ak Seydina Jibril ànd ak Seydina Alburax ñu dem ba jege yàlla mu ne ko mënatumaa dem man xaw ma fii
mu ne ko xoolal bu ma jéggee benn tànk damay lakkal ni karaw di lakkee ci safara kon leer Rasulullah rek moo ko attan leer googu nag dafa am ñu dox suñu digganteeg ñoom mooy gaa yu baax yu tedd yi moo tax bu ëgsee ci ñun day wayaf te leer googu xoolal kuy mbindeef nga gëm nga bañ a gëm leer gi laal la gaa yi xanaa mën naa dem noorun mu beenun ata noorun mu beenun lisaanil ibaadi jamial xalqi yàlla kenn du moom leeru Rasulullahi mu ni jaam ñépp ci la ñu jóge moo tax mu ni maa fil bariyati man lam tasqihi karaman min nuurihi rabbana yàlla déglul waaye xam nga lu ma neex te salaatu xam nga lu ma neex te salaatu azka salaati wa taslimin ala xamarin min nuurihi naylu manilla min anwaay أزكى صلاة وتسليم على خمر من نوره ظلمات الله من أنوار أزكى صلاة وتسليم على خمر من نوره نيل من الله من أنوار أزكى صلاة وتسليم على خمر من نوره نيل ما نلنا من أنوار ينانك أمن مزايا كالدار زاوية أحمد مزايا كالدار زاوية أمودنينا أمن مزايا كالدار زاوية أحمد مزايا كالدار زاوية أمن مزايا كالدار زاوية أمن مزايا كالدار زاوية أحمد مزايا كالدار زاوية أحمد مزايا كالدار زاوية الحمد لله هذا شيخ ربا خير الوجود الله ذي أخلاق مولاي أنا لغي أحمد مزايا كالدار زاوية الحمد لله هذا شيخ ربا الوجود الله ذي أخلاق مولاي أجوكل أحمد مزايا كالدار زاوية Ablaye Fall ma ñëw Ablaye Fall teel xam nga mag moo ci gis rek bu bëggee ñu signal ko rek day julli ci Rasulullah gars yi ay bu ma ko agsi gars yi Idda day faral di wax ni bu nee Baye Laye na ñëpp wax Baye Laye Seydina Limaamu nekkati ñiy julli ak wax yu rëy yi ma fi wax yépp nekkati Baye Laye la ñuy wax
ma dellu si jàng dem faati kala bu leen bañ cee ba màndeeti déglul comme ni ma dellu si jàng dem faati may déglu dama ni ma dellu si jàng xatem faati kala yoon wa moomati ana waa Bargny ku leen bañ cee ba màndeeti ku bañ muy la waane xaar ay laay wolof la nu fee ñu bis ni ki tey wolof la naam ba way la ba tey liggéeyal Yàlla moo gën a yey ñu sant ko ñoo ca kontaane Muhammadu moom riñaanoon fa man ko ba njool ma jàlloon na li moom asamaaw yi déggoon na fa Yàlla la biñ ko jàng foo daan dañuy tagge ji borom jamono ki woote ñu wóolu kay na xunu dafay di kiru yi boole ñun ñu dellu ko sant xam foo daan ku tegtalu woon ci waaju galaam dangay mujj reere mbir ci waxam ku reere jamaana doo mën a xam borom a nga leen di dégg foo daan ngi réeroo sànku ngeen ku fi baax ci Yàlla yëppal waxam ja du daj te Baay Laay mooy borom sañ-sañ te mooy ubbi baabu jannaate xoolal dal gasu Tëngéej gii la woon Tëngéej gii Tëngéej gi yaa ngi fàttaliku orateur yi dañu jox orateur yi gars yi déglu leen ma lu sew lu neex la orateur yaa ngi wax am góoru kilifa damay bañ a tudd turam kilifa la ñu jox ko micro bi nekk tam meram la indiwaale ci tànt bi mu jël micro bi rek ni maa ngi leen di nuyu ñi fi wax naan beneen yonent am na xamuñu li ñuy wax beneen yonent amul ndax ma kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatamu nabiyin mu dal di jàng aaya ba di dëkko xoolal mu jàng aaya bi waxtaan bi yëpp laa yéen yëpp nekk aaya bi ñu nekkee sëy naa ma ni leen maa def nii sama loxo damay bañ rek ko wax waaye ci suuf maa ngi naan góor gi yàlla bu mu jóg mooy yàlla bu mu wax ba pare dem loolu laa doon ñaan yàlla bu mu wax ba pare dem fi saa si ba ma jëlee micro bi nuyu ba pare ma ne góor gii li mu wax dëgg góor gii gaa yi xool leen ko bu baax te ngeen fitta su kàddoom gaa yëpp def ni ma ne li mu wax dëgg la alquran la cité ma kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa xaatamu nabiyin nee na beneen yonent dootu ñëw mu xam ne tëj na yonent yi ma ne leen li mu wax dëgg la xoolal ma yóbbu xel mi ma ni ko sa leer gaa jol li suuf jaxasoo la fare woon tey ko daw fare saw li wér mooy yaa di ku ñu doon xaar te yaay ubbi baabu jannaate mu def ni jeexal na ma ni ko Muhammad noon na ginnaaw Muhammad keneen du fi feeñ di sos diine xanaa may feeñ di mottali diine
bàyyi laay ca soodaane laa yéene daal di yuuxu gaañ dama jàpp ni julli ci bàyyi lay est-ce que xam ngeen valeur bi xoolal xaaral ma ñëw si xoolal dafa am ko yoreel benn commerçant 4 millions 4 millions délai ba jot mënu kaa fay mu plainte ko procureur convoqué mu ñëw mu ne ko da nga yoral kii bor mu ne ko waaw mu ne ko waaw fay ko mu ne ko dama ko doon ñaan rek pour mu muñal ma mu ne ko comme que amoo ko nag ci giri bi nga jël lan la mandat lan man dama koy dégg lu bari léegi man comprendre ma ko sax dépôt mandat wala mandat dépôt mandat de dépôt waaw dafa bari lool xaw ma nag lu xew ndax xaw ma lu xew ci réew mi waaw ida mu ne ko mandat de dépôt commerçant ba wan ko gannaaw procureur ne garde kaay jël ko dugal ko mu ne ko waaw bala na may dugal si biir kër gi may ma dem waxtaan ak samay mbokk waa dina teg mu ne ko lan mooy sa garantie pour ma bàyyi la luy sa garantie mu ne ko Rasulullah mooy sa garantie procureur ne teg ne ko demal mu àgg boori takkusaan kanam gi ñëkk lool ñu reer ba pare mu woo jabar ci ne ko fañ ma convoqué woon dañ ma nuru tëj ma ne ko may ma wax ak sama bopp ñu ne ma luy sa garantie ma leen Rasulullah ci la ma bàyyi nag fexe xam ne man yàq naa de soxna si jox ma solution moo tax ñii yàgg nañu indi solution yéen ñii yàgg ngeen indi solution lay ngay sax dina xam nga lu ko soxna si wax fekk ni nijaay mu ni ko xoolal nanu yeesal sunu njàpp julli geewe def safa ak wiitar julli ci Rasulullah xoolal c'est naa ñu bàyyi kat xoolal di déglu def loolu fi ñu ne gam nelaw na bi ne que pëk ñu dégg kàddu mu ne ko demal ci Alaaji Idriss boo demee nga ne ko yonent nee na na fay bor bi bu la laajee lan mooy sa preuve nee ko yonent feeñu na mu ñëw ci Idriss mu ne ko yonent ne moom ma yebal ci yow nee na nga fay bor ah yow foog rek mu ne nee na feeñu na la mu ni teg mu ne ko wax na dëgg jël 4 millions jox bi mu ko joxee mu ne ko bu dem des na jëlaat yeneen 4 millions nekk am ndax yaa tax Rasulullah kay mën naa dem waaye dem ca procureur ngir verser xaalis bi procureur bi ne ko xoolal maa koy fay ndax Rasulullah feeñu na ma ne ma naa ko fay lay la kenn moom xoolal commerçant ba daw ka mu yor leen daw assi ne def leen ndànk baal naa la ndax Rasulullah feeñu na ma ne ma nag la baal xoolal yemu ci xoolal damay xaaj sama alal ñaari xaaj jox la genn wàll gi ndax Rasulullah gay ki bokk la kenn وسلاما وتسليما على سيد الورى من الإمام العلي ورو جنت
be waaw بيدني بالسلامي وصل على محمد وصل على محمد واو محمد الابسط علي وصل على محمد واو سيد الوجود وصل على محمد سيد الأمين صلاة وتسليما على يا سيد الورى أمي ما مرايرني ورويد التبي سبعي سن أولاي بيكو خول بتياني من صلي يا ربي يا سيدي ماما بسسوبي يا سيدي ماما بسسوبي li ma leen di conseil ana loxo yi ana loxo yi say may aram ma ñëw شيخ يا خيالي هنا لما دنوت دنوا خال لي هاتف دخلت أردا يا خير الولاد فينا والكتب والأملاك سيد روضتنا كالمك والمدينة Ido sama baay Ibou Sakho baay Ibou Sakho dafa ñëwam ba ñoo laaj ko mu wax ni ku bëgg kuy wër Mahdi yu Cambérène lañu mu ne wàccal tefes soo wàccee tefes jàkkaarloo géej gi xoolal góos doxal nag mu wàcc doxal di nga gis taax moo xam ne benn la ki gën ci ñu ne fi foofu la tudd mu ne nag booy wër Isa demal droit di nga gis taax mu nuroog booba yonent yàlla Isa mu fa tëdd coow loola nag bàyyi ca la doon wax ak bàyyi daam coow la bàyyi Ibou Sakho am jàng ñu ne ko yow li nga seede dafa rëy ñu ne ko dañu bëgg nga wax ni ci Mahdi mu ne Mahdi Mansour lay tudd xoolal gars yi tëj wax ma xam li mu wax moo tax ma ni maam li maam laay yaay Muxtaar yaay Mahmoud yaay Mansour yaay Lamin tëbu Soda yaay woote gay suñu buur ba maa ngi ñëw Ablaye dama bëgg bàyyi lay wala naa départ ci Rasulullah bokk ci rawante bu leen ko ci boole dégg ngeen falaa taxisu ah Sëriñ Tuubaa ko wax الفضلاء إن الكواكب
كواكب يخفيها سنما فلا تقصوا سينا دنيا إن عبد الله فلا تقصوا إن عبد الله يخفيها سنما سيرين توبا ko fala taxisu bu leen jamono jàpp mukk ba ngeen nëng la doomu Abdoulaye ak keneen ñu ko wax mu ne biddiw yi ku nekk mën na wan sa morom maa la gën a leer donte la weeraan waaye bu jant bi ne mu xeet ñoom ñëpp ñu suul Rasulullaay mooy jant kon nag fala taxisu fële Ibnu Abdoulaye la waxoon. Ibnu Abdoulaye. fii nag fala taxisu. Ibnu Alassane. Ibnu Alassane. Bilfudala. Innal kawaakib yaffiha sanima. waaye lay bokk ci. Safun kamalun. ضياء نوره أزمن من المساء رخنا ومغربه. Seyna Hachim bi mooy kan Mouhamed mooy kan Ibnu Abdullah Idda laaj bi mooy fi mu jaar ba ni mu demee Madinatul Munawwara génn fa àdduna ñu rob ko ca Madinatul Munawwara ndax moom jëmmum jooja dafa des di xaar yawmal qiyaam wala dafa jóg dellu si waat war a wéral ñu Dakar question. أنا أكرم على ربي waaw. من أن يتركني في الخبر. حديثك wax nee na. أنا أكرم على ربي. tedd gi Rasuul lay am. من أن يتركني في الخبر. jomb naa ñu bàyyi ma ci sama bàmmeel. أكثر من 3 أيام. lu ëpp ñetti fan. وكان النبي يبعث يا قومي خاصة. waaw ku ci nekk ci yonent yi dañ la yónni ci sa xeet bu jeexee jeex na. وأنا بعثت إلى كل خلق الله. man Rasulullah nag ci ñëpp la ñu yónni. أسود وأحمر. ci ñun ñi ak ñu weex ñu ma ñëw. Rasulullah. lu mu wax guddi na. خروج بالمهدي. فقد كفر بما نزل على محمد. gis nga waa ban ñu ku jóg te si karoo daa ngay neexul lu mu si kar. ala kulli xaal waxoon naa leen ca Thiès Ibnu Hajar dafa wax ni foofu ñu ko dencoon moom li mu ci xam mooy nee na jugaat na boo mu jógee fa mu teg tànkam mbindeef amul capacité pour xam kenn mu ko wax kenn am ko gay sang bi waxte na ñi nga xam nañ ko ñi ko réer nañ ko waaye dafa am benn waxkat rek leen laay wax ni si kat suñu benn mufti dafa am lu mooy te ñu bari ci xale yu dégg ñu may leen ma dégg ko wi fa yaa ahla lay sax leen bi zikri ilaahi ñi gëm yàlla gëm nay ne lii moo di yaaram daani kan mooy yaaram kan mooy yaaram ba déglu mu ngay tontoon mu ne Muhammadu Rasulullah moo gën ci mboolem luy mbindeef Ibnu Abdullah kooka bi yaaram leer na wala leerul libaas ñam ne moom day fal tudd ma te nga yëg ma xool libaas ñam ne moom ak li mu xam ak li mu gis xalaatul di dëkkale bàyyi lay ak kenn ci mbindéef mu ne bu ko def te ku ko déglu bu ko def ñu ne libaas ko def xoolal mu ne bu leen wutal bàyyi lay bu leen wutal bàyyi lay kon ma ñaaw bu leen wutal
ilaha ma fatuma ñaaw yene na ko sëriñ lu benno ba di maas nit jàngul bindul ajale wuli teere di taase dalay yàlla kër ne mooy woote deena yàlla ko yónni mi woote diine l'islam yàlla ko yónni mi woote diine l'islam nangu leen wutal bàyyi laay maas waaw déglu rek ndax yeneen ak sëriñ duñu benn bari gi ndeysaan waaye ñi jàngul bindul dajalewul téere di yàlla ka yónni muy woote diine l'islam yàlla ko yónni muy woote diine l'islam yàlla ko yónni muy woote diine l'islam gars yi xam leen ñun lu tax ñu war a sant ñun xam ngeen lu tax ñu war a sant waaw lu yàlla moo bind nit ñi ñun ci la ñu bokk wala déet su ko neexoon lu nu def béy xaar nag ah bu ko neexoon mu def lu nu neex lu ko neex waaye xoolal mu ter la ñu mu gën a fonk mu xool ñu ko wala déet ñun akrami ibaad yi foofu la ñu bokk ci biir ñooñu mu tànnaat def mu ci xeetu rasul wala déet ci biir xeetu rasul laay mu defar sélection boole ñu ci ñu génn si waat ñu war a ànd ak ñoom hum xiyaarun min xiyaari خيار من اختيار أمتي ومتاخبون بخاخ لا إله إلا الله وانتهاء alhamdulillahi rabbil alamin waaw fekk ñoo gën yàlla yabal jamaana الحمد لله ana lu ko رب العالمين تجمنا جم yàlla yabal jamaana تجمنا yàlla yabal jamaana جمنا yàlla yabal